sëñ Tuubaa miy dikkee ba jàmbaar ji dikk dafa wax nañ dafa mas a dem benn bés ci déeg xaw ma fu déeg ba ne waaye daal génn daal ci benn déeg ña fekk fa ay jigéen ñu rafet lool mu ne leen waaye yéen ku ngeen di def fii nga xam ne ñoom ñu ngi ci tëral ndax seen melo ak fi ñu toog mu ne waaye yéen a ñam ak mu ngeen di def fii ñu ne ko ñun de suñu borom moo fi yebal mu ne fu ngeen bàyyi ko mu ne ko suñu borom moo fi yebal mu ne nag la ngeen def fii mu ne ko dañuy daf nañu dem leen seeti seen sang ci àdduna muy seen dugub sàmm nee na bésub keroog googee loolu la am daraja yi si boobu ma leen di natt kon nag gis ngeen ne amul kenn ku ñuy natt ci kaw suuf koo xam ne kii darajaam rëy na te mënoo dem ci njabootu Sëñ Tuubaa kenn ci taalibe bi ngeen a kii am waxuma la nag doom yu tedd yi mu am xam nga ne kon nit ku mel noonu nga nekk ak moom nga xam ne lu mu la wax mën ngaa naar sawar ne lu mu la wax mën nga koy gis kon kooku ku koy liggéeyee mbaa nga bëgg ko mbaa nga nekk rawat na nga nekk ci dëkkam yow ku la seen war nga am moom nag ma ne damay jàpp ne waratoo am lenn looy soxla ci am na lu ko ñàkk am na koo mos a nekk ne si lu xat daa wax ne na jigéen bi yoo xam ne dangaa waree fi barab jëm si Touba nee na lu la sa borom kër mën a joxe nangu maanaam ndax jëm si dina jëm si Touba rek daana wax ne jaamu yàlla de set baaxee na fu ne waaye setane na Touba bi kon Touba dafa am jàngaleeg boppam ndax suñu borom moo tànnal seen Touba kon nag ñun ñëpp nañ bàyyi xel dëkk boobu ñu Touba waaye mu ne suñu bàyyi xel ay ñeent doo bàyyi xel dëkk Sëñ Tuubaa lu wér la Sëñ Tuubaa lu wér la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu wér la Alxuraan lu wér la yii de mën naa ko wax kon nag nañ leen jàpp ne suñu borom moo ñu bëgg noonu ñun ñii dëkk Tuubaa nii dëkk ak Sëñ Tuubaa gii di am njabootam yàlla moo ñu bëgg ko ñu am waaye nag bu man mi baax boo ñee defoon dañ defoon suñ mën ko fekkee seen jamono ya liggéey nañ liggéeyee waaye seen boor ya dañ koy jeex sa bopp da nga mel ni ki dëkk fii ci Mbouré fekk borom barab bii tedd bii nga xam ne danaan toog ba mu yàgg bis bi ñuy wax waa dëkk bii naan leen si tool toog xam fii ñu doon toog ak yoro génn doxantu dem ci àll bi nee na bant moom daal mooy ko farli yóbbu moom bant moom daal ne mooy farli bu daal ñëw dafa ay sabon de moom de farli moom de jamono rek fii la ko kon nag kooku nga xam ne noonu la ko suñu borom defoon yàlla dogal ñu xam lu bare am na ci loolu suñ la ko nekk di woon su fekkee ni xam nga dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ak ay njabootam wala ay seexam doo sama xel si dugg mën a am yoo xam ne jëf na ko daana toog ci yëmmande ba mu yàgg loolu mu génn dem ci àll bi daal di am ngeer bu fee dara boole tax ñëw def ci daal daal di fekk suñu borom xamal na ko ne tawat dana ñëw lu mel ni si biir daaw xew wala sotti wala dara épidémie dafa daan gàtt moom yàgg daal di ko def daal di tàppoon di joxe balaa loo daal di daal di nga xam ne ku ci naan rek suñu borom dugg borom kon nag soo nekkee ci barab bu mel nii dafay nekk ne ma dafa toog fi moom yàgg mu ne sama borom de daf ne ma na nga bindal ab kaamil moom nii moom si dugal ne sama borom daf ne ma na nga ma bindal ab kaamil daa ne ma kaamil boobu nag na ku dëkk mbiri bind waaye ko koy bind Muhammad lay tudd daal maa ko jàppee nee na baax ne damaa toog bu yàgg ñu ñëw ne ko yow de si loolu sàmm da lay laaj mu ne ma ñu ne waaw mais comme toog ñu ne ko waaw léegi de nee nañ dañ ne ko mbiri bi am na ñaari Mamadou yu fa nekk yoo xam ne ñoom ñëpp rek moo ko leer baax te ko tudd Mamadou rek la war a ñu ne ko Mamadou Moustapha ñu si daal ak Mamadou ak Mamadou bàyyi ko rafet naa ko sëñ Talla mais xam na bàyyi Talla lii mais xam na sëñ Modou Lo de nit ñi bu bàyyi ko bàyyi ko rafet ñaar bàyyi Modou Fatou ñaari Modou yooyu la wax ne nag kenn ku nekk bind ñu indi ma ñu bind ko ne bind ci askan yi ñu indi ko ba mu xool bindee naan ne lii la sama borom wax bàyyi taxaa ne mo bind kàlla ma bi ma ko bindee ba noppi dikk ko fi nii bi ma dikkee ñëw fekk ko fi nuyu ko nee na mu ne ma ak sa baay ma ne ko wax mu jàpp sa njaboot daal di ma ba may bëgg a def nga sax ma sama xol set daal di ma léegi nag loo jëm ci xaalis bi ñu ko daan jox daw téye xaalis bi borom bii daw téye xaalis
daane ko roccil ci bant yi fekk ay bant gi fi ndel mu ne mu jàpp ca naa daane ko roccil bant yi day waa jëlal bee jël bi naan wala ñaari junni ak juróomi téeméer rek ñeent fukk wala nanga day rocci bee junni la def bee ñaar téeméer bee nangu mu leer rocci jëlee ñaar rocci bee tegal daal faa nee ma ka ma def naa dama ñaan mu ne ko baax na ci borom kër bu ndaw ma ne baax na mu ne waa jigéen bi waa jigéen bi waa ñaan bi mu ne ma ngay ñaanal laaj léegi mu ne ko wax ngeen mu ne ma ñaanal laaj mu ne ko même baax na yéen daal di yóotu ci kàddu daal di wàcc ay këyit daal di may jox am na yaari bant fii lu ko denc daal faa ne ñaari bant la fi demoon di fi ñaan di fi jàng alxuraan bi fi sotti nee na daal di ko demal ci diggante ñaari bant yee nga toog sotti këyit yooyu borom ci dëgg daal faa ne ma toog sotti këyit yooyu ba mu ma daal ñëw ci moom mu daal di nga ne kon nag na nga jàpp ci lii ku ñëw faj la ku ñëw tawat la aajo na ko defal nii soo ko defee sans bopp de fekk dégg nga waaw moo tax kon borom mi may la nit ku tedd la boo nekkee moom la ku mel noonu da ngay war maanaam barab ba nga nekk fu nekk yéen di ko siyaar léeg-léeg ndax nitu yàlla soo dee ñaan ci moom soo ko dee siyaar da ngay di jàng loo mën ci alxuraan wala loo mën ci lu baax turu yàlla loo mën rek daal su fekkee nag da ngaa am alxuraan nga jàng su fekkee mënuloo ko nga jàng toog wax Fatiha soo waxee Fatiha fukki yoon ak ñaar daal di wax fee Ixlaas fukki yoon benn dem ca wet gee wax fa inaan sa naaw wax fa juróom-ñeenti yoon wax fee Ayatul Kursi juróom-ñaari yoon loolu de boo ko defee doy na sëkk su ko defee nga daal di jël loola daal di suñu borom jàng naa lii yàlla nañ ko def ci téere kii bu ñu àndee ci jógee ci man dem ci moom su ko defee bu boobaa nag sañ nga daal di wala di jël sa jataay dem ca penkoom soo demee ca penkoom ñaan suñu borom daal di ñaan yàlla ne ko yàlla de maa ngi ñëw sama aay ji am di ko ñaan di tëbbu ci jëmmu ji di tawasulu ci moom di ñaan nga fajal ma sama aay yi naan mu naan soo ko xasee def yàlla dégg na yonent bi dégg na borom dégg la ko yàlla wormaale sàmm ko defal ko ay mayam ba defal ko loolee yàlla day jomb moos nga jógee fa jaar ci jaamam bu gërëm ba sa aajo fay suñu borom def loolu su ko defee sa aajo day daal di fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ci teew yëpp mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëgg noo ngi leen di jottali ak nuyoo bàyyi ko ci suñu kilifa gi toog Cheikh Mamadou Mourtada Cheikh Mamadou Fadal di ñaan yàlla suñu borom dolli aw fanam dolli ak wéram sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdou Baraka sëriñ Mbacke Bousso mi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal man boo leen njabootu sëriñ Fallu gépp di leen ñaanal yàgg ak wér sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu turu xalifa général de mooy sëriñ Mountakha Mbacké mu Cheikh Mamadou Bassir di ñaan yàlla suñu borom dolli nu aw fanam te dolli nu ak wéram ba li moom ba yéene liggéeyal Seexul Xadiim borom bi kàttanal mu jëlee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. kon njabootu sëñ Koumba Sall sëñ Bay sëriñ daal lay wax loolu loolee ñi nga bokkal sëñ Koumba di xarit yi di wëllëre yi di taalibe yi di ànd jaam yi di njaboot gi di waa dëkk bi yëpp ak fu ñu mën a bokk ci sëñ Koumba Sall di ab taalibe wala ñu naa doon ak fu ñu mën a nekk sëriñ baa ngi lay wax dara ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xamee na leen ko démb ak bëcc démb ci yoonu Sëriñ Tuubaa bii waaye rawatina ci keppaaru Sëriñ Faliilu bii waaye rawatina ci taxawaayu boppam bii moom ñi ci bopp ni ngeen ko wéttalee ak ni ngeen ko dimbalee na man Koumba doon wéttalee Sëriñ Tuubaa doon ñu wéttalee Sëriñ Faliilu noonu leen taxawaay yooyu rek ngeen taxawee feetal yooyu taxawaay rek ngeen koy wéttalee Abdou Ndiaye ñu wax na ko léegi Mour Mbaye Ndiaye ñu wax na ko léegi kilifa yi mu lim yëpp di ay kilifa yoo xam ne Mbaye Sall Alaaji Mbaye Sall dafa jokkoo ak ñoom jokkalante ak ñoom ba lépp ñu xewle ñu ñëw fekke si ko sëriñ bi daa jàpp ni ñu fi ñëw ñëpp ay ndawam lañ ko yoo xam ne moom lañ gërëm ñëwal moom daa jàpp ni ku fi ñëw rek moom nga fi ñëwal lu fi waay wax moom nga ko waxal lu fi waay lekk moom nga ko defal ndax loolu la yàlla dogal di gën téeba di yéen ci barab bu tedd bii kon nag ñaanal sëñ Koumba yàlla ko yàlla fay yéen ñi ko taxawaay toog ñaanal ko yàlla jotale ko ci ñaan gi te yàlla leen yàlla fay ndax sëñ Koumba moom ni sëñ Xaadim waxee sànq rek koo xam ne sëñ Tuubaa bi ñoo xam boppam sa bopp waaye moo la jël boppam ba nga fees te kenn ku nekk ak ku mën a doon ak ñoom mën a sant la sëñ Tuubaa def ci ñoom rek la ñuy xool te ginnaaw nga xam ne sëñ Koumba Jolof la joxe sëñ Tuubaa boppam sëñ Tuubaa bii ko doon fees dell mu génn am xalaat naa dem jëlee maa dem gal bi waaye war maa jëlee sëñ Tuubaa ñi mel nii ci man def ma lii
di wax xelam bi dem sëñ Tuubaa daal yónnee dab bu yëkkati saa daal di yónnee dab nee na bu mu def si waatee sëñ Tuubaa ne ko du ma sëf sama sëf ba mu fees benn lenn di ko sippi ci ëttëb jàmm waaw daal ko ne penku Mbàkke rek penku Mbàkke kon loolu mooy ba barab bii tey kon taxawaay boobu bi fi nekkee di liggéey yàlla di liggéey sëñ Tuubaa itam noonu nga doon wax sànq ne nit ñu baax ñi dañuy gis comme ni que tënkee tey gis fii nit ñu baax ñi dañuy gis li si Amadou Sow war ñu ci àjjana naka la liggéey fii la bàyyi njaboot gi ñu koy sàkk ba mu jël jaaseen daal di jàpp wala ñu ne leen mu jël leen ay ban maanaam ne ñu ci ay laaj waaye nee na daa dem yéen doo wër ba digg bëccëg ba sàkk gi nit ñi sori nañ waaye gis ñu bi mu jël si waatee ak ñoo xam daal di ko toog indiwul benn ban daal di man kat damay def jeer bu ma àggee rek di ko wër laal mu ne ma ndax tànn nga seen fan ndax moom kon kooku xamaloon nañ ko lépp liy ñëw laata nit ñi di ko xam commune yii suñ koy sàkk di ñaan bërëb bi di ko may tey di ko may suba di ko may gannaaw suba fenn fu ne koñ bu ne ab commune di fa am ba mu ko fi wax booba Touba di war a jox dëkk bi ay wërëb Touba amul booba la toog fii di xool àll bi naan waaw bant yu gàtt yi di xel leen ndox na bant yu gàtt yi di xel leen ndox na ndekete boobu lu mu ne lay misaal te boobu lu gën a accès émission kon tey jii loolu la wax bu kenn yaakaar lépp lu ab dëkk di am sëñ Tumba fàggu na ko fii te njabootam gi fi nekk yàqu suñu takk nañ seen digg daa social daal parce que yéen fu ñu ko war a mën a wuute ji ci ndigalul sëñ Tumba fam leen yabal ngir wuute ji ko fa ak ngeen ko war a waxal ngir ñu am ko danañ ca dem wuti ko fa danañ ca dem wax ko su ko waxee danañ ko am ndax fàggoon nañ ko démb tey doon kon nag sëñ bi nee na bis bi daal xool seen nañ ci baax sëñ Mbay Sall sëñ bi nee na mi ngi ñaan taxawaay su borom gën ko yokk da leen a doon di ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ bi sant na leen mboolem chef de village chef de quartier yi nga xam ne sa dëkk bii lañ nekk jàppale la ci liggéey bi dina taxawal liggéey bi moo xam ñi sës ci yow la wala ñu nga bàyyi ci ay barab bi nekkal la fa sëñ bi nee na sant na ñëpp ndax dégg na nii la taxawoo ak nii lay taxawaay te it nag taxaw bi ak taxawal bi loolu mooy yitte bi képp koo def ci nit waaw ñëw ko dañuy wax naa war tey faral di wax ne génn booloo gudd na waaye loo delaan doon yëpp nekk génn booloo moo mel noonu sàkka jëndi Serigne Touba di yàlla subhanahu wa ta'ala lu waay def ci moom mu xam kon nee na loolu moo waral ñi lay jàppale ñëpp ak fii lay jàppale ñi ngi koy yëg ñi ngi ko taxaw boo leen kilifa bu la jàppale ci lépp lu màndoor yi yëg na ko sant na kilifa boobu ñaanal na ko yàlla nga xam ne lan ko defal moom moo ko waral def kon ko def moom nga defal kon ñaan suñu dunda boobee lépp lu tax a am daal sëñ bi nee na yàlla na sëñ jàpp na ba mu gën a am ci dëkk bi dara ñuy Serigne Touba dafa mel ni kon xam naa sëñ Jackson na sëñ Bassirou ñoo ngi siyaar bu baax waaw ndax waaw soo ko fekkee yow da nga du ko nangoo doon dara waaye moom moo lay doon daal waaw ndax xam nga bàyyi ko lay doon waaw ndax moom dara jëy ko yëngu lañ koy jox ndax moom la yeyoo te Cheikh Mamadou Mountakha sëriñ bi dafa àgg ci moom boo xam ne lu mu gis ci moom mu bokk ci moom ak mu mën a bokkee ci moom loolu la ko gënal leneen lu mu mën a doon loolu la yàlla def diggante moom ñi di ko dund ñoom ñaar kon soo bàyyi ko ci moom doon ak leeram di fekk ko fii day teew ci jotaay boo xam ne moom la fi doon teewal soo fi ñëwee itam day daal di waxaat ne rek alhamdulilah borom jotaay bi ñëw di jotaay kon nee na bu ñu yóbbante waat ci sëriñ ba soo demee nga nuyu lu ko waat santaat ko bu baax gërëm lu ko baax lépp ñoo ngi koy ñaanal yàlla kon ñun ñëpp dañuy maas dal la suñu loxo sëriñ bi ñaanal balaa muy julli waxtu bismillah waa ahlu alquran yëpp sant nañ leen gërëm leen ci kaamil ñoom ñëpp itam jàng nañ kaamil alquran tax amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarewaat di yëkkatiwaat sunu kàddu ñu ko baaxoo defee ci turu sunu kilifa gi toog Alaaji Mbay Sall chef de village Touba Boberal ñu di ko wax Alaaji Mbay Sall président comité départemental bu Croix-Rouge Mbacké mu nekk tamit conseil municipal ci mairie bu Touba suñu borom def nag moom moo doon ki organiser màggal gi ci ndugalu ay kilifaam te ki ci jiitu di xalifab Cheikh Magoumba Sall di Serigne Aliou Sall nekk fii ci biir Touba Boberal màggal gi nag doon màggal goo xam ne dafa xaw a yaatu ndax dañ koy màggal fii ci Touba Boberal fi nga xam ne fi la Cheikh Magoumba Sall tëdd di ko màggal fële ci Sam Thialé nga xam ne njaboot gi ñoo fa ne di waa kër Cheikh Magoumba Sall di ko màggal ci biir Mbacké di ko màggal ndokku ak ñi nekk ci biir dëkk bi di dëkk bu sell bi di Touba ak ci yeneen gox yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi dañu nekk ay wëllëre sëriñ bi wala ñu doon ay taalubeem loolu moo tax mu xaw a yaatu yàlla def na moom mu nekk ci bopp liggéey bi jiite organisation bi yëgle woon ko
waaye mu mel ni ca départ ba bañ ko tàmbalee di ko yëgle ba tey am na ñu ci dugal seen loxo jàpp ci ngir bis bi ni ko borom bëggee woon mu amee ko ñu lu kawe njort ñooñu nag la wax ne mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax bis la boo xam ne bisub Serigne Touba la bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bisub suñu borom la li ko waral mooy ki nga xam ne moom lañ ko doon wooteel moom kat moo ko doon defal boppam ci ndigalul Serigne Touba ginnaaw bu mu jugee ci yéen Jolof mu fonkoon ko lool diirab mu fi nekk ñu fi bàyyi ko njaboot gi yaatal ko ngir bëgg ñëpp barkeelu ci loolu moo tax bu ñëwee ñu di ko woote mu nekk nag ci diggante boo xam ne day xat ñu amoon yaakaar ne mën naa dajeeg bisub xasida yi wala mu dajeeg bisub Sëriñ Abdou Khadr suñ borom def taw feex bi weer wi feeñee bis bi nekk ci diggante ñaari bis yi bis bi it amaat beneen xat-xat mooy mu xëy sotti ci am ndox ñu bari jàpp ne ndox moomu kat dafa bokk ci li yàq programme waaye mu mel ne dafa defar programme bi ndax li fi sotti ko waat ci mbooloo ginnaaw bu ndox mi wàccee ak sedd bi fi wàcce xam nañ ne bu fekkoon ne ndox mi amul kon màggal gi dana gën a am jafe-jafe kon acteurs yi nga xam ne yëpp dugal nañ ci seen loxo ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ jàppale ko ànd ak moom ci bis bi sama nijaay Alaaji Mbay Sàll nee na ci turu Sëriñ Aliou Sàll ak njabootu Cheikh Magoumba Sàll yëpp mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm du jar ñuy dellusiwaat ci lim bi ndax Sëriñ Muudu Mbay Njaay ci cérémonie bi mu yëkkatee kàddoom lim na kilifa yi nga xam ne yëpp ñëw nañ fi andi fi ay teraanga ànd bis bi ak Alaaji Mbay Sàll ànd ko ak njabootu Cheikh Magoumba Sàll loolu moo tax lim gi du ci dellusiwaat waaye mu leen di seereel ne laataa moo jàpp bis bi ni mu ko baaxoo di defee ci at mu ne dana dem ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké laaj ci ndigal Sëriñ Bass mii nga xam ne moo fi teewoon moom moo ci demaloon njabootu Cheikh Magoumba Sall mu joxe ci ndigal ñaanal ñu ci ngir liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ci lu kawe njort loolu mooy sababu bi ñu agsee ci bis bi ñu gis Sëriñ Basiiru Mbacké Mbul jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké andi addiyee ji jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha andi ay kàddoom akuk cant gu jóge ci sëriñ bi jëm ci njabootu Cheikh Magoumba Sall bi mu ñëwee suñu borom def mu fekk fi Cheikh Mamadou Moutara Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne digganteem ak waa Touba Boubara li ko waral mooy Cheikh Mamadou Fadal digganteem ak Cheikh Magoumba Sall ndax bi mu daan nekk fii nekk xalif général di Mouride di tabax jumaa ji waxtu wu daan dem ndokk da daan jaar fii di saafante ku tedd ki doog di jàll wala bu wàññi ko mu jaar fi kon dafa am lu leen boole woon loolu sëriñ Bousso doon na ko junju moo waraloon benn bis muy wax ne xëy na rek ne rooseel leen ma penc mi ñu roose ko ba mu tooy diir bu gàtt ñu toog gis sëriñ Fallou egsi ndeke bañ poussière bi jug moo taxoon mu di ko rooselu kon am na connexion bu doxoon seen diggante am na xaritoo bu doxoon seen diggante loolee nag lañ njaboot gi Cheikh Mamadou Fadal di sàmm loola moo tax Cheikh Mamadou Moutala Mbacké yemalewul dara ak Touba Boubara loolu moo tax mu yewi si mbooloo mi ñaanal leen ngeen dégg kaddu yi nga xam ne sëriñ Alaaji Bousso yëkkati na ko muy kaddu yu matale yoo xam ne kaddu yu waa Touba Boubara la ndax waxal na sëriñ Mbay Sàll waxal njabootu Cheikh Magoumba Sall yëpp waaye waxal na Cheikh Mamadou Moutala Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal waaye waxal na sëriñ Basiiru Mbacké Mbul mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mamadou Mountakha kon kaddu yi looloo tax waxtu wi xaw a xat ñu tënk ko ci biir cérémonie bi loolu moo tax nag sëriñ bi wax ne ñu jottaliwaat ay kaddu yu sant jëm ci mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mu egg ci fii rawatina nag yéen ñi nga xam ne ca communiqué ci ngeen ko tàmbalee woon di def ay émission ngir jàppale ñu ci communication bi ba bisub tey ngeen dagg seen i yitte yëpp ak ni jamono ji xar yëpp dikk ànd ak ñun bis bi ba bañ egsi ci jamono ji ñu toll ci conclusion ngeen war a jàllale image yi wala jàllale son yi te xam nañ ne lu weesu fii da ngeen ci sonnaat ngir yëf yi tasaaroo ba ñëpp mën cee jariñu kon Alaaji Mbay Sall nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay rajo yi nga xam ne jotuñu fee teew te jàppoon ci communiqué mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nee na mi ngi sant it nag waa Croix-Rouge ndaxte moom moo ko jiite waaye ginnaaw bu mu ko jiite it nag am nañ pas-pas ak jàppale gun ko jàppale am yéena lool ci bis bi ba tax ñu ñëw ak ñaari entité ñu ñëw ak couverture médicale Abdoulaye Seck jiite ko ñëw ak équipe départementale au réponse aux catastrophes Serigne Khadim Diouf jiite ko mu yebal fi Serigne Fallou Silla ñu ànd muy équipe bi nga xam ne lépp lu jëm ci côté sécuritaire ñoom ñooñu ko doon géreel côté médical tamit wax dëgg yàlla di sant soxna Ndeye Maguette Diop moom mi nga xam ne moo jiite district bu Touba jàppale ñu ci ay médicaments ba ñu mën a def consultation gratuite waaye madame Aydara Mbacké bi nga xam ne moo jiite district bu Mbacké tamit jàppale ñu ci ay médicaments ngir relation bi nga xam ne Croix-Rouge seq na ko district bu Mbacké mu jàppale Alaaji Mbay Sall ci ay médicaments ba tax consultation bi ñu fi doon def liggéey nañu ba ngoon jot te garab yi dara manqué wut képp ku fi ñëw xool nañ la nekkoon sa jafe-jafe saafara nañ ko kon nee na mi ngi sant waa Croix-Rouge di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom kenn ku si nekk la muy yëngu la ciy ñaan suñu borom defal ko ci lu kawe njort ci barke bis bii Alaaji Mbay Sall wax ne mi ngi sant nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo tax bis bee jóg muy jàngkati alxuraan yi ndax am na ñoo xam ne laataa bis bee ñëw woo nañ ko téléphone wax ko lim yu takku yuñ fi wàcc ci alxuraan ca seeni barab bi bis bi ñëwee it sëriñ si nga xam ne ñoo féeti fii di jàngale alxuraan ñoom ñëpp daje fi liñ man ci alxuraan yëpp ñu yenn koo def ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xaside yi yendu fi liñ man ci xaside yi yëpp ñu def ko
ñi nga xam ne ñooy daayira yi yendu fi jàpp ci organisation bi ci bernde yi liñ man lépp ñoom it ñu def ko soxna yi nga xam ne ñoo dëkk fii te yore ay bagage dëkk ci goxu Boberal ku si nekk lam am ci matériel mu joxe ko gratuit ngir jàpp ci bis bi kon Alaaji Mbay Sall nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant njabootu dëkk bi ñi nga xam ne ñëpp nekk nañ ci wetam jàppale ko ci muy ay mbokkam ay doomi baayam ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne danoo bàyyi seen suufi maam ñëw dikk sanc si Touba Boberal te féeteeg sëriñ bi te sëriñ bi jaral leen lépp ñu ànd ak ñoom bis bi kon nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëriñ Alaaji Mbay Sall wax na ne it nag liggéey chef de village bi yoru ko moom dong ndax dafa am délégué de quartier yu nekk ci gox yi Boberal dem na ci fukki quartier fi mu toll nii te quartier bu ne am na ku fa nekk waaye ñoom ñëpp bi bis bi ñëwee dañoo takkatoo ànd ak seen mbooloo ñu dikk nekk ci ginnaawam ànd ak moom ci bis bi jàppale ko ba bis bi egsi fii mu egsi daayira yi nga xam ne yi joxe nañ seen addiye ànd ak moom bis bi walbatiku futtikuwaat dugg ci waañ yi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm daal di nag comme jaaroon nañ ci jaaraat ci lim gi daanaka day mel ni du ko jar waaye ñu xam ne moom mii toog daal ndigal lim ñu joxoon mooy ñëpp ñu sant leen bañ xam ne kenn ku si nekk li mu def ci màggal gi moom xam na ko yëg na ko di ñaanal kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp yàlla nañ ko fekk ay déwén waaye liñ fi ñaan yëpp yàlla na ci suñu borom def lu kawe njorto loolu la Alaaji Mbay Sall waxoon ne nañ leen ko jottali nee na sant na leen yéen waa presse sant nañu jàpp ci bis bi ñëpp sant nañu jàpp ci organisation bi mi ngi sant Sëriñ Muudu Mbay Njaay ndax daa bokk ci kër gi ba lépp lu fi yëngu fu mu nekk rek bu fay wax da ngay xam ne kii daa boole boppam Boberal kon nee na mi ngi koy sant moom it di ko jox wàcc waayam bu baax loolu la ne woon nañ leen ko jottali ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu